asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum waa diaspora. waa li ba jàmm la. jàmm rek kay Mamran xam nga ne man duma dox ci lu dul jàmm dama bëgg a wax waa Sénégal kan mooy le député du peuple. Honorable Marième Soda Ndiaye, à vous la parole. Par conséquent, les questions sécuritaires ne doivent être ni instrumentalisées ni politisées par le pouvoir, encore moins par l'opposition. waxati nga dëgg yéen politiciens yi da ngeen war a soppi doxalin ndax bu ngeen soppeeli ko tuuti. ñun homme politique yi ñun ñi nga xam ne dañuy wane ne ñun dañuy def politique je pense que ne jot na ñu soppi suñu jikko. waaw. Je pense qu'il n'y aurait plus d'abri provisoire dans ce pays. Je pense qu'il n'y aurait plus de médecins non affectés dans ce pays. man moom wax dëgg yàlla sama xel tey na trop ci yenn politiciens yi. Les sujets qui nous concernent sont d'autant plus importants que les petites querelles que nous menons au sein de l'hémicycle. Assemblée nationale deuxième institution du Sénégal nan la fa war a député war a toogee. jàpp naa ne da nga war a am comportement bu exemplaire. yow moom honorable loo wax dëgg la loo xalaat dëgg la loo gënt dëgg la. waaye nag war ngaa wax ak le ministre de la justice de. Monsieur le ministre, les Sénégalais nous regardent et je pense que la question liée au terrorisme devait être débattue de fond en comble. Honorable Marième Soda Ndiaye peuple bi nee na waxal lu la neex bul tontu benn bojo bojo. bojo bojo bu leen wutal bës doxal sa doom yow daal buñ la tardeel doxal sa doom. waaw kay yu li nga wax mooy dëgg. Avec tout le respect que je vous dois, je sais faire ça mieux que vous, mais par respect aux Sénégalais qui nous regardent, je ne me rabaisserai pas à votre niveau. loi bi baax na wala baaxul à chaque fois daal gouvernement bi médecin après la mort lay def lii daal dafa mel ni faute de communication la quoi. waruñu xaar ba nit ñi naan suba génn leen ñuy door a expliquer. jot na nag ñu ut lantinoor xool ñan ñooy sénégalais yi ak ñan ñooy sonn gàlle yi ndax ku doon sénégalais doo taal Sénégal gii. dañ koy wax parce que Sénégal moo ñu ñor te bu réew mi di tàkk kenn du si mucc. Honorable Tata Maman Yumpañ Badiane vos derniers mots. ñun ay xale lañ xëy na ñi mag dañuy dem bàyyi ñu fi bëgguñu réew mu ñu bàyyil muy tàkk bëgguñu réew mu ñuy assimiler à un génocide bëgguñu réew mu ñu bu ñu xam ne dañ koy assimiler à de la violence. Nous voulons un pays calme, nous voulons un pays serein, nous voulons un pays juste, nous voulons un pays où tous les citoyens s'épanouissent et vivent dans le vivre ensemble. Je vous remercie. waa Sénégal léegi nag xam nañu kan mooy le député du peuple ndaxte moom mooy ndey ji seex assemblée nationale.